bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam fu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaa. bismillahi rahmani rahim. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axirou zaman dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axirou zaman di nuyu ñi seetaan ñëpp fu nu manti nekk ci biir réew mi ak bitim réew di delluwaat di ñaan sunu borom at mi nu dugg yàlla defal na ko mu nekk atum sutura, atum naataange, atum barke. ñi ci nekk ci xat-xat yal na yàlla génne leen ci, ñi tawat yal na yàlla saafara leen, ñi faatu yal na yàlla yërëm leen. mbokk yi tey ñi ngi waxtaanee benn thème bu am solo dëppoog actualité bi ñuy dund, waaye actualité bi sax moo nu poussé ngir ne nanu waxtaan ci benn thème muy mer. waaw, mer ak li muy jur ci doomu aadama bi mën ko koo jural, waaye mer tamit ak nit ki ni mu war a maîtriser boppam bu ko defee, waaye tamit lan mooy saafara mer. boo meree lan nga war a def ngir sa mer giif. li waral ñu indi thème bi mooy fan yi Sénégal mi ngi dund lam daan dund ci weer yi yëpp passé, wala sax man nga ne at yi weesu, ci ay xëxëtloo yu jur alal ju yàqu, bakkan yu rot, deret yuy tuuru. te lépp rek di delluwaat ca lu mel nii daan indi yu mel nii, mooy géewu politique bi. Sénégal ba léegi yàlla ngi nuy musal ci jàppante goo xam ne dafay bàyyeekoo ci wàllu xeet, ay bakkan di ci rot wala alal di ci yàqu wala deret di ci tuuru. am na yeneeni réew yoo xam ne lu mel noonu la ñuy dund, jàppante ci wàllu xeet, waaye Sénégal muccandi na ci. Sénégal muccandi nañu ci jàppante goo xam ne dafay bàyyeekoo ci wàllu diine, ci wàllu pas-pas, ay bakkan di ci rot, deret di ci tuuru, alal di ci yàqu. yàlla mi ngi muccalandi Sénégal ci jàppante gu mel noonu, wala buy amit lu néew la ci ay gox yu ndaw, ci jote yu néew ci lu mel noonu ci wàllu xeet, yoo xam ne ni du génn fa muy xewee te ñu bari mën nañ koo bañ a yëg. yàlla ngi nuy musalit ci jàppante goo xam ne ci xëccoo alal, moomeelu suuf, mu jur bakkan yu bari yu rot, wala alal ju yàqu, wala deret ju tuuru. buy amit lu néew la ci ay gox, ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. waaye li gën a fës ci Sénégal, ay bakkan yu bari di ci rot, alal ju bari di ci yàqu, mi ngi delluwaat ci géewu politique bi. lii ci mujj nag day dolleeku ci weesu woon, wante li mujj day gën a yées, di gën a fës. li nga xamee ne yi weesu woon daan na tane tuuti, daan na xaw a yées tuuti, waaye yu mujj yi nag day gën a bon, di gën a yées, di gën a ñaaw. ni nuy politique yi, géewu politique ci Sénégal sunuy at yeggul fenn fi, fekkewuñu lenn li, waaye ay nettali ñu ngi fi des ci ñu fekkee. ñu nettali ne réew mi yàgg naa am ku nekk ci bopp nguur jëmmërloog ki bëgg a fekki kooka ca bopp nguur ga. jamonoy Senghor ak Mamadou Dia fekkewuñu ko, waaye histoire a nga koy nettali. yu mel ni daan na am, ñu jël ñu bari gaañ leen ci, wala ñu tëj leen ci, wala sax ay bakkan rot ca, waaye mosul yegg fii mu yegg nii. la xewoon jamonoy Senghor ak Mamadou Dia bam jël ko tëj ci kaso bi,
tey la waalo gën a aay la woon neegul. lii day dugg ci ñamali gi li tax ñu indi thème bi ak solo si nga xam ne thème bi dana ko am gannaaw bi nu fàttalee tuuti ci Sénégal ak ñu xam philosophie politique gu Sénégal tuuti loolu danañu dimbale ba thème bi nuy bëgg a waxtaane mu mën a nekk lu ñuy déggu man ko jëfe buñ la nettalee la xewoon seen diggante lanu jotee woon buñ la résumé lee lépp du lenn lu dul doo doon ki ma doon doo doon ki ma doon Senghor a nekk président Mamadou Dia doo doon président ak nuñ la mën di nettalee histoire ba boo ko résumé rek foofu lay delluwaat doo doon ki ma doon danga nangu li ma bëgg danga nangu li ma bëgg ci ñaar yooyu mën nga cee tënkee la nu jote loolu dakkul ba jamono yi Abdou Diouf ak président Ablaye Wade moom it danga nangu li ma bëgg doo doon li ma doon ba mu jur Ablaye Wade dugg kaso ci nguuru président Ablaye Wade wala Ablaye Wade dugg kaso ci nguuru président Abdou Diouf loolu it sunu at am na lu mu ci fekkee diggante Abdou Diouf ak président Ablaye Wade président Abdou Diouf ñaar ñooñu ñoom it yu mel nii daan na xew ci seen diggante ñaawoon na metti woon na waaye mosul yegg fii Abdou Diouf dugal na Ablaye Wade kaso histoire buy nettali nii lay nettalee te ni ñu tabaxee sunu réew yu àtte yi ak li ñuy tuddee justice niñ ko tabaxee mooy may pouvoir moo xam fii ci Sénégal la wala biti Sénégal président kum bëgg a tëj la kum bëgg a tijji la noonu lañ tabaxee justice su réew mi ma da gis nga histoire buy nettali Mamadou Dia muñ tëjoon dañ ñaan Senghor a ko tëjoon moo ne Senghor yorutoon caabi ja ci waxin nekkuloon juge ba nekkuloon magistrat ba nekkuloon procureur ba président la woon ñu ne pouvoir yi dafa séparé wu exécutif bi législatif bi judiciaire bi mais yooyu ay slogan la rek ay wax la moo tax gis nga noonu lañ koy nettalee Senghor Lamine Gueye wala Mamadou Dia bi ko Senghor tëjee Ablaye Wade bi ko Abdou Diouf tëjee loolu defe naa ci lu ñu bari dund la fekkee ko ñu may seetaan di ko nettali ñi juddu gannaaw bi tamit histoire ñu ngi koy jàng ci réew mi di dégg ñu koy nettali ñu dund ko loolay doxaat ba président Abdou Diouf moomu tëjoon président Ablaye Wade moomu xëy génne ko ca palais ba président Ablaye Wade bi mu toogee jéem na lu bari ci li ñuy tuddee démocratie baat boobu démocratie liberté jéem na ci lu bari waaye teewul dem na ba yegg foo xam ne moom it am na benn wujjëm boo xam ne nii gis na ne am na ambition mu jéem a teqi tànkam ba dugal ko kaso muy Idrissa Seck moom it loo ci mënti dégg ñu ne justice laak yoon laak fa mu mujj mooy histoire li muy nettali mooy Ablaye Wade moo tëjoon Idrissa Seck après waxtaan yaak la ca xew ak pale ba guddeeg yooyu fi la nu fekk ñu dund ko xëxëtloo ci njeexitu nguuram ci bëgg a laajaat beneen mandat jur deret yu bari tuurooti jàppante yu bari am bakkan yu bari rot ba tey rek gis nga politique diggante ki nekk ci pale beeg ki ko bëgg a fekki ca pale ba seen diggante laalante yee am ak dégâts yi ca jamonoy Senghor wàcc jamonoy Abdou Diouf ba ci jamonoy président Ablaye Wade da ngay gis ne day tegaloo ba président Ablaye Wade nguuram jeex 2012 ku mu mosuloon a foog ne dana ko wuutu ca pale ba wuutu ko ci pale ba muy président Macky Sall mi tey moom nag bi mu ñëwee li wolof di wax waalo tey la waalo sax gën a aay
mooy lu Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade jëflante woon ak seen opposant bu dee benn la moom fukkam jël na ko, bu dee fukk la moom téeméeram jël na ko. ba tey rek ci même dynamique bi lay dox. loolu it moo juraat ba tey rek doo fi bokkee ak doo doon ki ma doon. jote yi noo ko mënti tënkee Khalifa Sall daa këpp kees ga daf ko dugal fu mu ko war sa dugal. soo jëlee lépp yow mi fekkee fii fa nga koy delloo mooy doo doon ki ma doon. soo bëggee am jàmm nangul ma déggal ma. soo ma déggalee am jàmm waaye soo ma déggalul ma xañ la jàmm. loolu la def ba Khalifa Sall dugg kaso. gannaaw ba la mbirum kii mujj si muy Sonko juddu. mu ñëw ñoomi tamit loo mënti nettali ci ay dossier mbirum Adji Sarr ca la dossier ya tàmbale waaye am na lu ko jiitu woon tuuti ci ay déclaration yoo xam ne arrangé wul ku toog ca palais ba mu koy dégg muy bàyyeekoo ci benn wujjam. déclaration yooyu noonu la wujj wi di ko jibal dugg ci biir njabootam di wax seenug ñàkk a doxal li ñu war a doxal mu jaar ci yoon. problème mu 94 milliards ya su leeku fa ni ñu yoree sunu moomeel mu nekk da ca duut baaraam. yooyu noonu ku ko mës a def ci sunu réew mii di Sénégal ak ki nga xam ne moo toog ca fa nga bëgg a toog moom it dana jóg jéem a seet nu mu mën a jëmmarloo ak yow. xëy na boobu ci ay discours la yemoon diggante Mamour Diallo Ousmane Sonko 94 milliards. ñu dox ab diir dossier juddu diggante Ousmane Sonko Adji Sarr ca Sweet Beauty. yi damay fàttaliwaat rek def naa rappel yi ci ay jamono ci yëngu-yëngu yi bu amaan waaye day baax tuuti fàttali laataa ñëw balaa ngaa ñëw ci li xew. alxuraan léeg-léeg noonu lay defee dañuy fàttali xisa ya jiitu woon ngir tey man ñoo wax ni ñuy dundee ëllëgit ñu xam fu ñuy teg sunu tànk. dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko juddu convoqué gendarmerie wuyu jeeg ñàkk a wuyu ji ay bakkan rot ci ay deret tuuru ci ay alal yàqu ci. ñafar ak Ousmane Sonko jubilé ndax gannaaw bi ñu amoon lu nu bëgg ne dañuy yóbbu Ousmane Sonko jamono yooyu ca kaso aw nit taxaw ñu ne kat loolu antuwul may nañ ko liberté provisoire mu génn def déclaration ya mu def ay nitam jubilé jàpp leen baat boobu pour tey mer geeg fi mu tolloog yenn déclaration yi il faut nga fàttali ko tuuti. philosophie politique mooy philosophie dund ba rek mooy jubilé nga bërki démb fële ci benn jàppante boo xam ne loo ci manti wax ak li ne ci ginnaaw du dara lu dul ki bëgg a doon président ak ki ne doo fi doonee président ki bëgg a bokk ak ku ne doo fi bokk. loolu jur na dossier boobu bàyyiwuñ ko 2021 2022 ba 2023 ñu ngi ci dossier diggante Adji Sarr Ousmane Sonko Sweet Beauty. Sénégal dund ci yu métti waxuma bakkan yi root alal ji tuuru deret ji alal ji yàqu deret ji tuuru lu métti la waaye li mu participer ci yenn wax yu ñàkk worma yi yu ñàkk teggini yu ñu tasaare ci penc mi di ko waxtaanee ci rajo yi télé yi réseaux sociaux yi ci anam yu ñaaw yooyu tamit def nañ ci ay émission wax nañ ci lu bari ci wane ne loolu bokk na ci li gën a bon ci dossier bi lu ci feeñ mooy wax yu bon yi mag mu weex tàll ak be jaaway toog ci télé di tudd yoo xam ne nii doomam waru koo dégg muy toq ci noppam. dossier boobu dox bañ tollu fenn fi beneen dossier judduwaat Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko danga maa waxal li nga ma waxal amul loolu yi tamit xëxët loo judduwaat ca ba tey même chose répété waat ñu xëy ne àtte nañ daan nañu nangami weer yum dul tëdd
dossier boobu ñu jël ay gaayam ba tey jibile ne kat du tee mu bokk bu fekkee li muy woote nangam na def nangam loolu jàll jeexagul jàll jeexul ñu doxalaat tuuti ñu ne léegi dossier Adji Sarr ba dañ koy àtte far ndax dañu jàppoon ne dossier bi amul lu ci nekk lu ñu war a àtte ñun ñëpp ñu toog Sénégal mu jóge rek juge bi ne dañ koy àtte kon am na lu ñu war a àtte ak témoins yi jib yëpp audio yeeg nangam yëpp ñu ne dañ koy àtte àtte bi jot lu yàggul dara la barki dem moo njaay yàggul ñu àtte ne daan nañu Ousmane Sonko ñaari ati kasoog nangam mu war a fay nangam ak nangam ñaari ati kaso yu muy tëdd ñu ne waaw war a fay nangam ñu ne waaw xëxëtloo amati bakkan yu bari rot ñu ngi wàññi jëm 20 fukk ak lu teg alal ju bari yàqu barki dem moo njaay la ñu jël kooku ne moom moo war a dem kaso mu toog këram waaw fii moo am solo fi ma war a déparé gannaaw fàttali mooy fii ma toll nii pour war a jeexal fii ma li ma bëgg a wax nii wala li may wax nii ñëw ci li ma bëgg a ñëw ñu ne àtte nañu ko daan nañu ko ñaari at yu mu war a tëdd ku mel ne man li nga fekkee Sénégal mooy koo mës a dégg ci lu mel noonu ñu yóbbu ko tribunal àtte ko daan ko du fanaan këram dañ koy jël yóbbu ci kaso bi première fois ci lu ma xam am na yu ma ump xëy na xaw ma ko ma dégg kuñ ne àtte nañ ko daan nañ ko nangami atu kaso xëy na am na benn bu ko ñaareel ci yu ma fekkee ci kuñ ne àtte nañ ko daan ko muy ab journaliste bu nu xam moom it muy doxi soxlaam xëy na waaye ku ñu àtte daan la ci anam gii ak la ñu tudd ñu bàyyi la sa kër demoo kaso waaye sa kër la ñu jël barricade ko defe naa noonu lañ koy waxee Cheikh Mor barricade merci beaucoup ñu bàyyi la fa weer ak lu teg bay jege 2 weer ñu naan dana dem du dem lan moo tee mu dem ñu naan juge bi moo war a jël dogal procureur nit ñëpp toog di dégloo ay nitam ba tey terrain politique la waaw bu fekkee li ngeen di woote nangam leen ko ngeen xool xëxëtloo yooyu waxante yooyu di am ci discours yi ñu xëy rek ñu ne dindi nañu barrage yañ defoon këram ñu ne kon deey féex na jàmm am na ñu xëy bis ñu ne kat dafa am ku yoroon téléphone am di ko filmer nangu na téléphone ba téye na ko ne dindil la ca nekk bañ na téye na téléphone ba kon nag loolu am na beneen dossier bi muy juraat ñu xëy ne jàpp nañ ko mi ngi ci loxo yoon ñu ne waaw xëy na jàpp gi de day ànd ak la weesu woon ndax àtte nañ ko ba daan ko kaso yu mu war a tëdd 2 at ya ñuy déglu ki nga xam ne moo yor sañ-sañ boobu nee nañ moom lañ ko jox ku mel ne man jànguma la mu jàng xawma lu mu xam waaye nag sunu xel yi am na lum nuy jox ne koo xam ne àtte nañ la ba nga war a tëdd atu kaso wala 2 atu kaso xëy na buñ la jàppee da ngay dem tëddi loolu mu xëy jàpp ko ne déedéet kii moom liñ ko jàppee nii lii xew dafa yomba rek li wees woon ñu naan xëy na dafa yombal 2 at yam waroon a tëdd mu ne déedéet dafa yombal 2021 ba fii ñu toll ni li mu defoon yépp ñu war ko dajale pour nag war ko caa àtti waaw léegi nag léegi ngeen ko àtte woon 2 at ba tëj ñu ne déedéet loolu jotewul ak lii dara lii laa ne moo dolleeku ci weesu woon yoo xam ne kenn mësu koo dégg da ngay poser question yu bari maanaam yoonu Sénégal ndax aajowul yoon ñu tegaat ko ci yoon da ngay poser question boobu
ndax boo jàppee nit 2021 ak tey la ñu wax ne yëpp moo fi xew ci ay déclaration yu mu def woote ci fitna nangam ay kuréel yu ne juddu nañu lii lañ doon def lee lañ doon def ci ay ñaawteef kuréel yooyu yëpp ak déclaration yi lan moo ko jur benn dossier boo xam ne nii moo jur yooyu yëpp dossier boobu noonu nga dem ba yegg ca cëppaandaw la atte ko ba dossier ba féete boor nga jël nit kooku ne tëj nga ko ca dossier boobu noonu le pare jël dossier ba ak tëj ba ne tegg fële ne léegi nag dama koy jàppaat war ko téyewaat ñu war a ubbiwaati enquête war ko attewaat beneen yoon maanaam toggoon nañ togg gi ba mu ñor ñu yekk ko teg waaye togg gi kenn du ko lekk dañuy demaan marché nduggiwaat toggaat geneen togg lii sëñ Mor lu xoromu la waaw man defe naa wax ji yëpp li coow li bari man foofu daal laa ci nekk di xalaat mooy àtte nañ nit ki ba tëj ko ñaari ati kaso buñ ko jàppee ke xanaa daf ko war a tëddi waaye nit kooku ñu tëj ñaari atu kaso daal déedéet loolu dañ koy jël teg ko fële waa léegi énergie biñ defoon yëpp ci année yii ci enquête yi ci témoins yi ci woote tribunal bi dem ak ñëw bi ba ñu dem ba ci cëppaa ndaw la ki yor baat bu mujj bi jël dogal ne kii tëj nañ ko ñaari at yu muy tëdd léegi loolu ñu ne dañ koy jël teg ko fële tegg léegi ne dañuy ubbiwaat beneen dossier bu laajaati enquête ak i woote waat tribunal ak i témoins ak i nàngam mbokk yi loolu yëpp fi muy delluwaat li koy résumé waat mooy la daan am moom moo amati te li daan am du lenn rek lu dul ku toog ca pale ba ne doo ma fi fekk si waaw léegi loolu d'accord kenn ku nekk ci géewu politique da ngay jéem a not sa morom da ngay jéem sa morom li nga am du ko am mais na yiw mais yii moom dafa yiwadi lool yii moom dafa yiwadi lool ba yegg ca lool dafa am loo xam ne digg APR am na loo xam ne ñoom la ci seen géewu politique ñu dem ci benn terrain boo xam ne ñoom ñoo fay fekkante mobilisation campagne wax programme ku nekk seet bu élection jotee loo mën a convaincre sénégalais yi ba ñu jox la baat mais dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy yoon muy justice président de la république bi mu doonee président parti yàgg naa ko wax ci laa ne ci la carte gi jaxasoo président bi nga xam ne tey moom moo nekk président de la république nekk institution bu ñu war a wormaal jox ko cër ngir président de la république la mooy sol mbubu moomu ba mu neex ko ba mu koy simi doo ko yëg di sol mbubum président parti am ambition am bëgg-bëgg am ay nitam yu am ambition am i bëgg-bëgg te ñooñu seen i ambition seen i bëgg-bëgg ba muy simee mbubu président parti bi sol mbubum président de la république bi toogee foofu day duggante gu bette maanaam yow da ngay ñëw nekk ci géewu politique bi nekk président de la république am article 80 bu lay protéger sa wujju ñëw xaxar la doo nangam la nga ne kii def maa ñàkke war ma dem simmi mbubum président parti mi sol mbubum président de la république bi duma ko ci dem delluwaat ci parti ba di campagne di wuti ñu la voteel ak ñu la jàppale ñu tabaxin boo xam ne nii ci sunu wàllu googu jox nañu pouvoir ki jiite pouvoir bu toll ne mooy fal ministre de la justice yërif procureur ñu ne ko yow yaa am doole joo xam ne nii ku la neex wooyi ko tey du fanaan këram léegi ki nga xam ne nii am na pouvoir bu toll noonu te am ay ambition yoo xam ne moo ne ci kanamam bu amee benn mandat ba ko laajaat su amee kenn ku mu bëgg a jiital ci njabootam jiital ko su amee ku mu bëgg a jàppale ko kooku ñu jox ko pouvoir bu toll ne yilifal diw moomu yilif diw moomu ka mu yilif sañ-sañ bi yegg na ci ku ko neex mu woola jàpputee tabax bii nii fekk mi ngi wëy di nekk tabaxu Sénégal lii Sénégal di dund ci wàll gi du mën a deñ bu fi kii jógee it keneen ñëw la woon rek ba léegi moo fi nekk mbokk yi bu lii yëpp weesoo ci jàngat bi doonte xaw na gudd waaye ak fàttali la ñi nga xam ne ñoo farak ki ñu téye mooy Ousmane Sonko mbir mi dafa nekkoon ci benn wërngal li ñuy wax wërngal
wër nga lu barki démb da nga jubilé woon tey beneen parti bi jubilé ndax boo génnee ci cadre justice beeg atte yaag yooyu loolu leneen la mu wàcc ci ñaari camp yi tey bu fekkee dañu woolu kii nga jug taxaw am noo jëfee ci sa façon ba kenn jàpp ko tëj ko nga jubilé beneen kuréel bi bu fekkee jiiñu ko kenn wala mu tudd kenn ne moo tax ñee di jubilé yow it bu fekkee mbir mi dafa ñëwee ci geneen anam da ngay jàng philosophie ñële yow it nga bañ a jël mbir ma jiiñ ko ñeneen bañ a jël ay discours ak i déclaration ne ñoom diwoo ma def nangam wala ñoom diwoo ma seetaan loolu da nga koy jël nga xam ne même bu amee même li ngay wax ne am na nga jàng philosophie ñeneen ña su fekkee yow jubilé nga ñoom ñu toog ut beneen i pexe yow it nga jéem ut beneen pexe ngir waajaat lu nekk ci sa kanam waaye fan yii li xew ku mu dal ci sa kaw leader doo am lu la neex ku nekk it sénégalais boo xam ne faroo ci benn parti waaye da nga bañ injustice am na loo xam ne nii bu amee du la neex ndax da ngay xam ne réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi nekk am na koo xam ne nii la mu def waroon na tax tey du fanaani këram waaye am na fu mu bokk ak fa mu wéeru tax na muy doxi ay soxlaam keneen ku farul foofu noonu le bu defee lu jege loola noonu le du fanaan këram ku bañ injustice am na loo xam ne nii du la neex tamit mais nag bu yooyu yëpp weesoo li wolof di wax ne du tey la bàyyi di dee du tey la bàyyi di dee du tey la ñu jàpp sama leader ci anam gi jaarul yoon dañ ko jaay lii dañ ko jaay laa tëj nañ ko nga ne tey la àdduna bi di tukki déedéet tey la àdduna bi di tukki nag doo épargner kenn doo épargner lenn nangam yi ñoom ñoo nangam yee ñoo def nangam yële ñoo def nangam loolu ku am ambition ngir la ca kanam wala am taxawaay ngir defaruwaat xam ne mbir mi li arab bi ne addahru li naasi xullab in daana yowman li shaxsin fa fi gaddin yataxallab jamono nii lay def tey day nekk yow ëllëg nekk sa morom sunu borom ne wa tilkal ayaamu nu daawiluha bayna naas bi sii dees koy awlante waaw soo comprendre loolu bu fekkee ne jàpp nga ne yow lii nga am tey nii neexu la waaw da ngay dem nga waajaat ngir suba nga am lu la neex waaye doo jàpp ne tey la bàyyi di dee tey la àdduna bi di tukki ba tax na nga jël mbir ya bëgg koo teg ci kaw ñoo xam ne nii xëy na la nga cay wax ne looloo am loola amul loolu it ku xel lu def kaa wattandiku daf ko wattandiku am loo xam ne boo xamee ne injustice la lu jaarul yoon la lu ñu teg koo àndal waa jugal nga jéem a am taxawaay boo am ci sóoraale la ca kanam sa taxawaay bi ngay am tey bañ ko yàq waaye am na déclaration yuy faral di jib aw nit di song ay nit naan ñoom ñoo lii ñoom ñoo laa yëgoo ne yaa ngi yàqal sa bopp ca lay ñëw ca kanam ba booy jug doo amaat doole joo jugee booy jug doo amaat doole joo jugee mbiri dafa mel ne làmb la joo xam ne nii da nga yóbbu sa mbër ngeen dem ca làmb ja tey mu jëlee fa defet démb yow sa mbër amoon na victoire tey yow na nga doon jubilé ci sa mbër ma ci côté bële nangam amul tey nangam jooju am na keneen ki tamit noonu lay jubilé ci côté ne waaw yéene ne woon nangam doo am te nangam jooju am na mais nga sóoraale ne yow itamit ëllëg war nga góorgóorluwaat ba amaat beneen taxawaay boo xam ne yow yaay jubilé kooku du jubilé bëgguma dugg ci yenn détails ak yenn discours yi ndax li ñu bëgg a waxtaan nii muy mer ak lu koy giifal ak nangam tax na dañuy wax rek loo xam ne ci xel lañ koy jàppee ci xel lañ koy capté mais nit ki warula mer ba meram yegg ci foo xam ne waaw Makhtar Sarr mi sax bu waxul lii la bu waxul nangam la moom mi moo lii déedéet am na loo xam ne ni la nga daan def démb da ca am la nga bëgg mu satisfaire la boo ko defee tey amoo ca la nga bëgg waaw da ngay waaj ëllëg boo ko defaatee am la nga bëgg wala nga changé waat beneen méthode ngir am li nga bëgg waaye politique gu Sénégal politique Afrique lu mel ne lii dal leader bii warul bett kenn koo xam ne ku àndoon ak moom la moom mi nga xam ne moo ca doon nekk it waru koo bett ndax ku jug ne ab système nga fi bëgg a jëlee yaa bëgg a indiwaat lu bees bëgg nangam di jëmmarloog ñi nga jëmmarlool ñëpp
la ca gën a tuuti nag mooy dugg kaso la ca gën a rëy yeneen ak yeneen ak yeneen. léegi nag loolu yow mi nga xam ne yaay ànd ak kooku yaa koy xam yow ba pare yow soog di mën a jóg nag ngir ànd ak kooku waaye ki ma àndal nii mu bëgg a soppi lii dara du ko dal waaw dara du ko dal d'accord jéemal lu nekk kooku tamit na jéem lu nekk discours yi na jib discours politicien la kenn mënuñoo def nangam ji kenn mënuñu koo def nangam ñëla nekk fee di xaxarante waaw su demee ba nga def lépp lu ngeen waroon def teewul mbir mi am na da ngay ñëw nag nga ne tekk nga dal wala fi lim ne boo ne tekk wan la yoon boo ne tekk wan la yoon waaye am na loo xam ne nii bu fekkee ne ñëw na ne tës dal ci sa kaw nga ne sama leader bi nangam warul dal ci kawam ba tax na nga jël sa mboolem ngànnaay yi nga sànni ko mbooleem ña nga xam ne ëllëg ñoo war a doon sa doole ca kanam mais da ngay suux te doo ko yëg loolu lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la mooy mbir day ñëw li mu ko la fi wax ni ñi naan nga nekk ku sportif waaw nga nekk ku sportif waaw loolu lu am solo la mooy waaw def nañu lu nu man pour lii bañ a am léegi lii am na léegi nag ñun lan moo war a nekk suñu taxawaay ba ci kanam danañ fexe ba mu génn ci lii mu ne mu am lii mu bëgg mu nangam waaw nga jéem a dox ci lu lay yóbbu ci loolu ci ay discours ci ay doxalin ci ay nangam bañ a yor rek sa armu ku nekk nga jëmale ko ci kawam ne ko yow yaa tax lu mel ni am loolu ku xellu daf kaa wattandiku ndax du tey la njëkk a am moo tax ma def fàttali bii ma def nii tey du tey lay mujj nekk luy woyaat di am ku nekk boo ñëwee rek am na koo xam ne nii moom boo yëgee ne mi ngi bëgg li nga bëgg da nga jéem a utiliser la ngay utiliser daa fekk nag maanaam bu gën a mujj rek gën a bon waaw bu gën a mujj gën a bon ci anam gi ñuy politiquer anam gi ñuy jëflante philosophie dund mooy boo comprendre njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane boo comprendre philosophie dund waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem daf caa bokk at mu ñëw ma ca topp mooy gën a yées ba yomal xiyam maanaam politique bi dafay gën a ñaaw dafay gën a nangam dafay gën a nangam jëflante yi day gën a ñaaw day gën a nangam day gën a nangam nit ñi dañuy gën a doy waar dañuy gën a doy waar dañuy gën a doy waar waaw nga comprendre loolu nag léegi nag nga seet ci biir problème noo ciy uti solution ñëpp xam nañ ne dëkk bi jaay doole gi dafa jéggi dayo loolu kenn du ko weranti jaay doole def lu la neex maa yor doole ji ku ma neex ma tëj ku ma neex ma tijji ku ma neex ma jox ku ma neex ma xañ xam nga daan na fi am ci ay xëxërloo politique adversaire bale ñu def ay pexe ba tëj ko ci kaso waaye tas parti kañ lañ ko gëj a dégg ca jamono yu njëkkee ci jamonoy Senghor mais moo dellu siwaat moom laa bind sama page Facebook bi mbir yi amee bi yees man leen 3T la waaw 3T tapas la tëj la tas sa mbooloo ma ne ay waay sàmba ñiyee bari doole waaw tapas la tëj la tas sa mbooloo dama tuddee tapas ci li mu xew bañ jàpp ko fekk kuy dem nga fekk ko buntu këram jël sa oto gaare yor sa téléphone di filmer kooku di filmer këram di filmer njabootam loolu mooy tapas li ma tuddee tapas la léegi tapas la profitoo ci loolu jàpp la mooy tëj la ba noppi tas sa mbooloo loolu ku bañ injustice rek doo ci jëlee xol bu neex waxumaa koo xam ne nag wax dëgg dafa nekkoon espoir ci aw nit ñu bari ci ay ndaw ñoo xam ne ñu ngi toll seen digg doole amoon yaakaar am yaakaar sax li may bañ ba delluwaat ci baatu amoon yaakaar mooy li may wax léegi ci ginnaaw boo xamee philosophie dund ak politique gu Sénégal ak fi mu jaar te mooy Afrique réew yu bari yoo mën a tudd même chose la ci aw leader yu meloon nii ñu faagaagal leen tëj leen sonal leen waaw da ngay continuer rek di am espoir ne kat du tey la bàyyi di dee waaw da ngay continuer am espoir du tey la bàyyi di dee ki am espoir boobu nag lu mel nii bu amee du la neex rawatina nga nekk ci réew moo xam ne rapport yi ñu ngi fi tege aw nit ñu tëdd ne ay milliards la ñu sàcc ñu nekk fii di doxi seeni soxla enquête la ñu def boucler nañ enquête ba léegi suñu xaalisu Covid bi fu ma toll maa ngi koy wax di yuuxu sàcc yooyu ci Covid ba Cour des comptes ne kat ñii ñoo sàcc suñu xaalis ba léegi enquête nee nañu pare na dégg goo ci kenn ku ñu woo jàpp la
waaw ku nekk ci réew moomu yu mel noonu nga gis ko wax dëgg soo gisee ne ña war a doxal lu mel noonu am na leneen lu ñuy gën a nekk di ko doxal ci loo xam ne fi muy delluwaat ak intérêt benn kuréel la yenn nit la loolu wax dëgg fa yàlla ku bëgg justice mel ni mu war a mel ci sa réew doxal li mu war a doxal du la neex ku am yaakaar it tamit ca ka nga am yaakaar ngir mu am lu mu soppi ëllëg ci lu mel noonu bu lu mel noonu amee du la neex waaye am na ba noppi nag léegi lan nga war a def moo tax thème bi ñu dugg ci mu nekk lu am solo mooy alxadabu wa sabilu daf'ihi wa ilaajihi mer ak naka la ñuy jañee mer ak lan moo koy saafara waaw ndax bu injustice amee bu amee lu dal ci kaw koo bëgg amoon ci moom yaakaar dami jur ci nit mer la waaw léegi boo meree ba noppi lan mooy sa réaction ndax mooy dem lakk fële ndax mooy dem gaañ kële ndax mooy dem wax kële kàddu gu ñagas surtout côté boobu noonu lële moom yàgg naa wax ne du yàgg ci Sénégal ba Makhtar Sarr di rafetlu benn taabalu jàmbur ju nu lakk waxuma ak boutique bu ñu toj ba yegg ci station ak oto ki yeneen du yàgg ci Sénégal ba moom ni may dénoncer jaay doole gi di ko dénoncer kumba am ndey ak kumba amul ndey gi noonu la ñuy dénoncer yàq moomeelu jàmbur tamit waaw léegi mer gi nga xam ne moo la war a pousser wala moo lay pousser léeg-léeg nga def lu mel noonu baax na ñu xamal la ne mer ku ko def da nga war a am maîtrise ci sa bopp da nga war a maîtriser sa bopp waaye boo meree te delluwoo ci lislaam mu jàngal la ku mer nu mu war a def da nga wax loo warta wax wala nga def loo warta def te ku wax lu mu warta wax def lu mu warta def mais lu ko warta dal ko lu ko warta dal ko tax na am na yoo xam ne bu la gaaree nga mer fa am noo war a doxalee ngir sa mer googu noonu mën a giif nga mën a nekkaan nit ndax bi nga meree rek manqué nga bi mer nekkee ci yow rek nekkatoo nit ku mat nit ku complet bu fekkoon sa xel téeméer la soo meree léegi sa xel mi pourcentage bi day wàcc day gën di wàcc 70 ça dépend degré mer gi 80 60 50 40 degré mer gi nu mu toll rek sa xel noonu lay wàññee ko léegi nag moo lay pousser nga mën a jug def loo warta def wala nga wax loo warta wax moo tax sunu borom boo demee ci suuratu Ali Imran muy tagg ñiy wan seen mer wal kaadimiina al ghayza wal aafina an innaasi wallahu yuhibbul muhsinin yàlla mi ngi tàgg ñi nga xam ne dañuy wannaasu seen mer di jéggal ku leen tooñ yàlla bëgg nañ ñuy rafetal waaw léegi nag léeg-léeg nit ki jàng laaye boobu sax bu tollee ci mu war ko pratiquer fàtte ko ndax mer mooy def loolu ci doomu aadama nit ki bu meree ñaareel du déggati du gisati lu dul rek li ko merloo nu muy def ba faj ko te du noonu waaye ki mer boo ne ko du noonu mu yokk meram moom mooy jur soo fekkee ku mel noonu nga ne ko déet bul doxalee nii yow mu boole la ca loola tuddee baatu complice ngay dégg complice lañ yooyu laa doon wax jëfandikoo sa xel doo nekk ci combat di tirer ba tirer sa bopp te yenn yi mooy nekk ci combat di tirer ba tirer sa bopp ku dégg yenn discours yi muy jib nga ne da nga am lu la métti di attaquer ñenn ñi yow yëgoo ne yaa ngi tirer sa bopp loo mer di tirer am na foo xam ne moom bul fa tirer waaw am na kàddu yoo xam ne mi ngi buy jib bu ko jëmale fenn fi de soo xamee Sénégal ak ni mu tabaxoo yow meral sa mer waxal say wax mais amal ñoo épargner tey waxtaan mi dama koy waxtaane mu xele ndax fi dënn yi toll
xam nañ yu bari ñi ngi gis réaction yi xam ngeen yu bari du ma ko junj lool waaye tey maa ngi junj lool yu bari dama ciy duut baaraam waaye tey maa ngi junj lool maa ngi junj pour xel menn mag mooy wax ne booy dem boo meree jiitalal sa xel mais pas sa xol moo tax waxtaan bi mu xele may wax yoo xam ne da ngay jëli yu xewoon yu paase woon fi ñu toll it dama lay tuddal yenn am yoo xam ne dama la koy junjal pour nga jëfandikoo sa xel bu laajee nag ci kanam ñu gën a dugg ci yenn yi gën cee duut baaraam incha allah yooyu ca kanam la waaye tey nii laa jëlee waxtaan wi xel dañu wax ne lumière la xol gumba la soo jiitalee xel mu nekk lumière bi lay leeral mais boo jiitalee xol mu nekk silmaxa dugal la ci kàmbu loolu la mag ñi daan wax moo tax sunu borom ne aljana ñi fay dugg mooy ñi nga xam ne dañ doon wannaasu seen mer buñ meree dañ koy wann kaadimin al xays mer dafa wex dafa métti parce que bu meree moo tax mu dem kanamam gi soppeeku ronkoñam tuuru gis nga bi yenn décision yi jubee tëj nañu Sonko tas nañu parteem nga gis ñu bari munuñ koo muñ faaw ñu taal live di jooy xam nga boo demee ba nga war a jooy bul taal sa live mais mer la poussé yow noo mën a wanee ne sa xol neexul di nga ko def ba ci wane sax jamono yi nga xam ne yaa ngi jooy wala bi nga mënta maîtriser sa bopp ci li ngay wax boo meree boo safee wax da ngay noppi safa wax noppi mais na mag a ko wax nee na boo demee ba saf wax da ngay noppi saf wax naa laay fii rek waaye am lu ma wax ñaataa dugg ci kaso bi te bi ñu meree di wax moo leen dugal ci kaso pare naan maa ngi jéggalu waaye jëfandikoo xel moo tax boo meree bul wax moo tax ma indi thème bi ci période bii nii pour ñu bàyyi xel mer lu doy waar la li la mer loo nag mën nga ko justifier yu baree bari mais gannaaw mer nekk na ci yow rek noo war a def akay loolu mooy solo si waxtaan wi noo war a def boo meree sunu borom nee na la wan naa su ko ma fay la yow da nga mer ndax lii du dëgg lii du yoon lii ñu ma def neexuma lii ñuy def neexuma wax kay mer nga sunu borom ne la wan na ko ma fay la ndax li tax suñ borom dig la ci bu ñaaw fay la àjjana mooy xam na boo meree li nga mën a def ci ay dégâts li fi yàqu ci milliards yëpp ñu mere ko yàq ñu mere ko yàq da ngay mer dem taal fii baare fii lakk fii ñee yori grenade di sànni ñee yori fetal di tiire waaw lan moo déclenché yooyu yëpp mer la Bukhari boo demee ci saxiixam ba Abi Hurayra radiyallahu anhu di saxaaba mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam neen dafa am jenn waay ju ñëw ci sang bi ne ko dénk ma waaw awsini yonent bi ne ko laa taxdab dénk ma mu ne ko bul mer waaw conseiller ma mu ne ko bul mer mu delluwaat ne ko conseiller ma mu ne ko bul mer bu delluwaat ne ko conseiller ma mu ne ko bul mer ba muy ñetti yoon bul mer sa mor bi ñuy aji ba wàcc Médine ndeysaan ci aéroport ba di dem sunu hôtel laay wax ak ujaaj yi loolu bokk na ci la ma leen waxoon fàttali leen ko mooy xadis bi yeneen bi waxoon waa ji ne ko bul mer man leen lu manti xew yóbbaale leen baat bu mooy bul mer ndax aj gi lu nekk mën nga koo dund dama day mer bu ne la bul mer mooy mer gi nga xam ne moom ngay def ëppal ca ba mën la jural def lu defwul ak wax lu waxwul waa kay mer googu la ñuy tere bu ñu xuusee ci biir waxtaan wi danañ indi ñetti xeetu mer yu am
boo xam ne nii benn bi rek moo ci baax ñaari baaxul. moo tax xitaab bi muy firi wax ji daf ne yonent bi lim ne laa tëx dëpp mooy dana ko teetal luy waral nga mer lépp luy tax nga mer wattandiku ko wala tataarrad li maa yejlibuhu lu koy xëcci dawandiku ko luy xëcci mer. gis nga léegi moor pour nu mer téléphone bii rek moo ñuy merloo da ngay jël sa téléphone taal sa connexion rek gis dara rek mer léegi xam ne doomu aadama ci benn minute bi mën na cee kontaan léegi mer léegi waaw léegi boo meree nooy def am na nga xam ne bu meree buy gis mbir mi ne dugg na bind rek wax ju ñaaw mu indi saaga yu bari ku merul xam nga du saaga koo gis muy saaga rek daa mer mu indi commentaire yi saaga kii commentaire saaga am na mer gu nekk ci moom gu muy génnee doo kontaan di jël commentaire di saaga mais mere nga nit ki li mu wax li mu def nga saaga kooku it mooy mer léegi ñu tegal ko vidéo bi muy saaga mooy li tasaaroo léegi lool bari mooy ku mer rek bu demee ba munoo wax boo meree noppil ka koy jooyee fajee jooy sax moo tax ne ki koy fajee wax. man léeg-léeg damay connecté Cheikh Mor di seetaan vidéo nit di wax mais su ma ko déggee mu saaga rek du ma yeggaleeti wax ci dama naan ko yow moom éliminé nañ la bokkoo. te léegi dafa bari lool da ngay gis nit image bi mu la jox nekk ku yiw ah mais am nga lu la naqari mais waxal ñu xam li la naqari lu mu duutal baaraam ci yi ñu def yu la naqari ñu seet waaye bu demee ba nga xam ne boo tàmbalee dara sax ne léegi il faut ma yeggalee ko ay daggi saaga ah déedéet loolu duy jikkoy jullit du mel noonu. dañ la wax doonal xarum yar luñ la teg nga tegoo ko déedéet am na ñoo xam ne nii wax dëgg deretu bañkat ñooy daw ci ñoom ay gor lanu am na yoo xam ne duñ ko nangu waaye nag loolu nag am ngar mi gu koy lal yiw guñ la xamee fii ci Ndakaaru am na benn quartier boo xam ne xam nga nu mu tudd Mermoz wolof ne Mermoz boo meree da ngay muus bul merte muusoo boo meree muusal ah dañoo tëj sa leader mais muusal nan laa war a def lu ci kanam lu ma war a def ci taxawaay mais loo xam ne nii après lu may yëkkati lay doon mais du doon lu may suuxal ay fan yii da ngay toog di xool yenn yi wax dëgg fa yàlla da ngay yëg ni am na ci ñoo xam ne le Serigne Cheikh doon wax rek am na ñoo xam ne bu ñu waree wax jar na fay leen ngir ñu bañ a wax jar na ñëpp dajale fay leen ngir ñu bañ a wax am na ñoo xam ne buñ naree noppi jar na ñëpp dajale fay leen ngir ñu noppi da ngay yëg loolu yow bu demee ba nga xam ne saaga nga man yow bokkatoo ci ñi war a wax ci penc mi da nga war di déglu am na ñoo xam ne ay boromi idée lañ boromi xel lañ mais li la métti moo leen métti li la naqari moo leen naqari mais am na koo xam ne bi mu amee naqar li nga naan lu tax waxul mais li ko naqari xam na ne bu waxee def ni nga def moo tax mu noppi waaw moo tax mu noppi mais yow doo ñëw ci sa kaw mer nga mer sa mer léegi ne man maa ngi wax li may wax lu dëgër la léegi nag ne képp ku noppi nangam nga naa fekk nga ngeen baal ma ci wax baat boobu day di sax ma koy wax mais léegi da ngay gis dafay tasaaroo ku noppi rek naa fekk nga mais ki noppi xamoo li tax mu noppi ndax du bañ a wax la ngay wax ne ku noppi naa fekk nga moo tax mu noppi bu dee kooku looloo tax mu noppi moo gën yow la ngay wax moo gën la ngay wax am loo xam ne faj ko métti na la mais fajee ko méthode boo xam ne doo ci suufee mais ki mer fii ñëw fekk teleem yëkkati ko dóor ci suuf am na ku mer koo xam ne jigéen joo xam ne bu meree noonu lay def day toj buntu yi toj kaas yi toj télé bi bu demee ba meddi waa kay wolof meddi lay wax après mer meddi su meddee mooy regretter mooy jooy mooy réccu li mu def waaw léegi am na ko xam ne bi meree di def loolu ku deful li muy def rek pour moom yow do boo saaganu léegi mu boole la ca mer ga du noonu nag du noonu la dal ña weesu woon ci lu mel nii day baax boo meree nga fàttaliku ko Sénégal la ñu dëkk yow nga ne am nga mag mu baax mu tudd Serigne Touba jël nañ ko tëj ko ci kaso juróom-ñaari at mu ñëw fii Sénégal ñu dugal ko résidence surveillée mu nekk fa ba ci loolu la wuy jee boromam
mais ngay ndamoo mag moomu tey muy woote màggal gu rëy àdduna bépp di ko wuyu ji fuñ ko tuddee ñu ne iskay nga ne ah kooku fa mu jaar loola mu am man képp ku ma àndal doo fa jaar mais delloosil sa xel delloosil sa xel diw sàngam yi lu tax ñu tëj ko ñoom diw noppi ñoo waxul ñoo nangam moo tax ah déet defal nànk Serigne Cheikh Tidiane Sy mu baax mi wax xëyartu nga xam ne defe naa kuy sénégalais bëgg lu baax sopp nga ko kuy sénégalais bëgg lu baax sopp nga ko ah ngir xam-xamam bu rëy baak taxawaayam ci réew mi mais bi mu duggee ci géew bii nekk doomu Serigne Babacar Sy fii la ko Senghor jël tëj ko ci kaso bii loolu yàggul lool di yàggul ku mel ne man fekkewu ko mais loolu yàggul lool xëy na nga fekkee nekk ndaw wala fekkewuñ ko mais loolu yàggul lool doomam nekk noonu Sëriñ Musawa te ñooñu mais fa ñu bokk waroon na tax xanaa ñooña bu ñu fi tasoo ñu ne kenn du leen tëj mais déedéet am na loo xam ne buy ñëw amul kuy tee du ñëw dafay ñëw loolu il faut nga comprendre ko mais nga doxee sa xel mooy li ma wax baat bi ma wax du tey la bàyyi di dee du tey la bàyyi di dee du dañoo tëj ki ma ànd rek tey la àdduna bi di tukki tey la bàyyi di dee léegi ñëpp da nga tiire ci seen kaw waaw d'accord fu mu mosaana amee nag ña farak kooka ñu faral taalibe ba ñu tëj sëriñam dana am lu ko métti am yu mu def leader ba waaye nag lu ci nekk da ngay xam ne philosophie dund la tamit ku bëgg yenn yi faaw lenn li dal la loolu da nga koy nangu da ngay def loo man nag ba lenn li du la dal waaye bu la dalee ba pare waaw yow ma mu dal ña nga àndal nañu dal bu la dalee ña nga àndal nañu dal ndax boo ne tekk wan la yoon du dal na ma jeex na du def nañ ñu nangam léegi jeex na léegi damay ëlbatiku nag man bàyyi loola nga xam ne moom la ñu def nag léegi ëlbatiku ne moor mi ñu xool mataar mi ñu xulli faatu mi ñu regeju déedéet nga xam ne philosophie dund la nga jugaat nag waajaat amaat yeneen taxawaay yoo xam ne da nga koy am yu dëppoog penc mi ak niñ ko tabaxee Sénégal dafa am nuñ tabaxee penc mi mooy ay réalité yu am réalité du ba ca France du ba ca Belgique du ba ca Londres bi ci fii la révolution jug taxawaay bëgg sa réew nangam yépp gungee ko xam sa réew ak réalité yi nga xam ne moom la am nga jël réalité yooyu di ko bàyyi xel di dox di dem moo tax lépp luy bijji mer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wattandiku ko wala xitaab yi ne Yonent bi loolu la wax ci xadiis bi ne nanga ko wattandiku Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu dafa laaj Yonent bi ne ko waaw ana lan mooy tax ma sori merum yàlla mu ne ko mooy tandikul mer luy tax yàlla du la mere boo wattandikoo mer rek yàlla du la mere ndax boo meree ci nga mën a def lu la yàllay meree moo tax boo wattandikoo mer yàlla gërëm la Abi Hurayra ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa shadidu bi surati innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda al-ghadab jàmbar dëgg Yonent bi nee na du ko bëreel daane ko du ko la songu nga daan ko du koo xeexal man ko nee na kooku du jàmbaar waaye jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne bu meree maîtriser boppam kon bari na ko ñaan jàmbaar la fekk yambar la bari na ko ñaan jàmbaar la fekk yambar la du jàmbaar sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbaar du koo bëreel daan ko déedéet du koo xeexal duma ko déedéet jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree dana mën a maîtriser boppam waaw soo meree mën a maîtriser sa bopp nee na kooku mooy jàmbaar Humayd ibn Abdurrahman ibn Awf ne jenn waaye dafa ñëw ci Yonent bi ne ko dama bëgg nga wax ma baat yoo xam ne yu gàtt la yu ma mën a dundee ma bañ ko fàtte damay bañ nga dénk ma yu bari ma fàtte ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko wax rek mooy lu mel ne lale mu waxoon ci ginnaaw mooy bul mer boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari
waajaloon nañ ko mais waxtu mayetu fi ñoom baaji lan lañ ci wax Ibnu Rajab lan la ci wax mais waxtu mayetul ngir ñu dugg ci. waaw ñi jiitu ñoom buñ meraan nan lañ ko doon doxalee yenn situation yi bu leen gaaree. Abdullahi ibnu Umar wala Umar ibnu Abdul Aziz Umar ibnu Abdul Aziz histoire dafa te mukk ay jalooreem moom lañ doon wooye xaamisul xulafa juróomeelu xalifa yeneen bi dafa mas di dox ni dugg ci jàkka ji am jenn waaju tëdd di nelaw rek mu fa kasalu ci kawam waa ji jug taxaw ne ko waa yow a majnuunun ant ndax da nga dof fekk mooy président de la république de mu ne ko déedéet dofuma de mu ne ko déedéet dofuma rek garde bi jug bëgg a dal ci kawam en tant que président nga naan ko xanaa da ngaa dof Omar gis ko rek ne nëpp garde bi téye ko ba mu dëgër ne ko xanaa déggoo li ma ko tontu def ne ma da ngaa dof ma ne ko dofuma foofu rek la ñem loo bëgg jeex na ndax da ngaa dofuma loo rek la xam nga kii mi ngi maîtriser boppam en tant que président de la république li gën a bon nag mooy président buy téye mer ak a fayantoo moo gën a bon yàlla ñu si yàlla musal waaw moo gën a bon xoolal amirul muminin en tant que président de la république ànd ak gardam fa kastalu ci kaw nit mu jug ne ko yow xanaa da ngaa dof waaye yow lu mu ko tontu mooy dofuma de garde bi bëgg a dal ci kawam mu ne ko déet taxawal xanaa déggoo suñu wax daf ne ma ndax dangaa dof ma ne ko dofuma jeex na akay ku yor doole ju la yàlla dénk noonu ngay doxalee waaye ku yor doole ju la yàlla dénkee boo ko xeexee rek àdduna tukki ndax doole yàlla la doole yàlla la boo ko xeexee rek àdduna tukki nit ñi nag bu ñu meree dañuy wuute waaw beneen xisa bi Ali ibnu Xuseyn la dal Xuseyn ak Xasan ay sëtu yeneen bi lañ Fatimatu Zahra moo leen jur Xuseyn am na benn doomam bu tuddoon Ali ibnu Xuseyn Ali doomu Xuseyn dafa am ku ko mos a saaga ne saaga yàgg na fi de Cheikh Mor saaga yàgg na fi de dafa am ku ko mos a saaga bi mu ko saagaa jaamam yi jóg bëgg a dal ci kawam jaamu Ali yi jóg bëgg a dal ci kawam mu ne leen def leen ndànk mu ñëw ba ci waa ji ne ko yow li la yàlla nëbbal ci samay ayib moo ëpp li feeñ ba nga may saaga maanaam man ni ma sikkee tuuti nga ci xam li ci yàlla nëbb moo gën a bari li nga ci xam daal di yëkkati benn mbubam ndeysaan jox ko waa ji ko saaga mu jox ko benn mbubb ne nañ ko joxal waa ji téeméeri dirham wala junniy dirham nañ ko joxal waa ji ñu yëkkati junniy dirham jox ko waa ji dafa mujj ne ko ashhadu annaka min awlaadir rasul maa ngi seede na yow ci sëtu yenent bi nga bokk loolu la ko waa ji mujj wax kon nga yëg ne am na loo xam ne boo ko fajee mer doo am woy wu rafet am na nooy mer noo xam ne boo ko fajee sa mer doo am woy wu rafet waaye am na noo xam ne boo ko fajee rek am woy wu rafet am na lool ki la ko def ñëpp xam ne moo la tooñ nga demee sa sago ba doo tooñ ñar bi waa kay après moom ma la tooñ moo ca jëlee kersa yow nga jëlee ca woy wu rafet waaye dama mer dañ maa saaga dañ maa def lii dañ maa def laa waaw wala fii ñu mën a wax lanu yoo wax ne mbaam bu la weqee nga weq ko yéena yem mbaam bu la weqee nga weq ko yéena yem nit ñi ci mer ñett xaaj lañu Seex Moor dafa ci am lu ñu tuddee ifraat tafriit i'tidaal ifraat mooy ëppal ci mer tafriit mooy koo xam ne du mer nee na du mer ku dul mer i'tidaal mooy koo xam dana mer mais dafay équilibré ifraat mooy koo xam ne bu meree day tàqalikook sagoom du bàyyeeti xel diineem daray nite du desati ci moom soo meree da ngay bàyyi xel sa maanaam da ngay dese sa xel
bàyyi xel sa diine, c'est important bàyyi xel sa diine. gis naa kenn ku bind ne yàlla da daf ñoo seetaan ak diw, laa ilaha, yàlla daf ñoo seetaan ak diw. moom meram foofu la toll ne yàlla daf ñoo seetaan ak diw. man bu ma déggee kooku ñeneen ñi naan diwoo ñu seetaan, moom boobu daa mujj woyof. nee na yàlla daf ñoo seetaan ak diw. astaghfirullah ci nettali gi sax. moo tax nit ki il faut ba tey li ma wax philosophie dund nga xam ko. du da ngay ñaan yàlla li nga ñaan mu may la ko ni nga ko déedéet. du da ngay wax yàlla rayal ma diw mu ray ko tey déedéet. wala fay wax yàlla du rayal kenn noonam. du da ngay ñaan yàlla ne ko lii yàlla bu mu am, yàlla bu lii am, yàlla bu lii daw di dal nit nangam wàccee kaamil defi sarax joxe dog pour diw dara du ko dal déedéet. yàlla doxewul noonu de. su doon loolu la yow xamoo ne nekkatoo fi du dund. su doon ne yàlla loo ko ñaan noonu nga ko ñaanee noonu la koy mayee, kon yow ba léegi faatu nga, ndax am na ku ñaan nga dee te deewoo. yàlla du doxalee noonu dundam. yow boo ko ñaanee day seet moom li dogal li muy dogal li ci gën mu dogal ko. am na koog bi nga ko ñaanalee nangam bañ ko dal bi sa ñaan nangoo sax la ko loolu dal, ndax li ko war a jëriñ ci kanam après mi ngi nekk ca loolu dal ko. am na ñaan yoo xam ne bu dajaloo ci nit balaa résultat ñaan gi di feeñ faaw yenn nattu yi dal ko. loolu nit ki am philosophie dund xam lu mel noonu yenn yi bu ñëwee da ngay ànd ak sa sago. du tey la bàyyi di dee ni ko wala fi waxee. Youssouf laataa muy doon ministre Misra lan moo ko yóbbu foofa? ay doom baayam ñoo ko jël xatal ko, iñaane ko, jël ko yóbbu sànni ca fañ ko sànni. aw ni dem jël ko jaay ko ca kër buur ba mu nekk fa ba soxnas buur ba sàkku ko mu bañ. soxnas buur bi sàkku ko mu bañ, mu tuumaal ko tëjlu ko. jëkkër ji fekk si ko ci tëj ko juróom-ñaari at mu nekk ko ci kaso. ñu xëy tijji ko ndaw sa seetal ko ne neexul ba neexul nag, waaye la ma doon wax ne moo ma ko def defuma ko, man mii maa ko doon sàkku. fan la mujjee ñu fal ko mu nekk ministre Misra, ministre de la finance, ministre de finance bu Misra. kañ la am pal googu? gannaaw 7 ans kaso. doomu yenent doomu yenent. waaw philosophie dundu faaw nga xam ko nag. loolu dafa mat a xam di, mais ëppal ci mer baaxul, ifraat. tafriid nag mooy koo xam ne du mer. lu ñëw rek nga ne non man moom boobu it baaxul di. jullit day mer. soo gisee lu baaxul da ngay mer. Laxdari jàngal na la wa an yaxdaba lillah, da ngay mer. waaye mer gi yàlla moo koy lal de, pas sa bakkan. mer ngi sa bakkan a bon. waaye ñu def lu neexul yàlla, lu dul dëgg, injustice nangam nga mer ca, loolu baax na. waaye nag boo tàqalikoog sa sago bi nga meree, jëfandikoo sa xel, sóoraale woo sa diine bi nga meree di taal këru jàmbur wala di lakk oto jàmbur wala di toj lu ñëpp bokk, mais jëfandikoo sa diine lu mu la sant. diine santule ko tem nga wax ko ñu ne oustaz nag léegi complice la. waaw ñu baal ma ne woon naa sax du ma dugg ci yenn terme yi, waaye yooyu léeg-léeg yu mat di bàyyi xel la. yu mat di bàyyi xel la. ma bëgg ñu comprendre philosophie dund loolu moo lay may. waaw nga xam ne tey de man li ma amoon bëgguma ko, démb nag daan naa ko am li ma bëgg, sama leader bi nga waaj nag ngir ëllëg nga am li nga bëgg. mais doo taxaw fi nga taxaw rek yor say xeer nag nekkat gannaaw awma li ma bëgg nag lépp naa ko toj, lépp naa ko yàq. loolu philosophie dund ku ko xam doo jëfandikoo noonu sa xel. beneen bi nag mooy i'tidaal, mooy diggu doomu ci mer. akay am na ko xam ne bu meree dafay diggu doomu, moom nekkul ku dul mer, mais nekkul kuy ëppal ci mer, mais ku diggu doomu la. bu meree dana dénoncer li mu war a dénoncer, ñaawlu li mu war a ñaawlu, taxawaay yu ko lu légal may mu jël taxawaay yooyu noonu la taxawee ko ba injustice boobu noonu la dàqu, wala tooñeel googu dàqu, wala moomeelam gu ñu jël ñu delloo ko, wala nangam kay. mais lu ci nekk dafay ànd ak mu bañ a wax lu ko yàlla di meree, loo xam ne lu ko diineem di jamee la. yooyu nga sóoraale ko, yooyu am solo la. lan mooy faj mer? ci la ñuy jeexalee. luy faj mer soo meree noo war a def.
yonent bi mën a jàngale sallallahu alayhi wa sallam. ibn abi dunya mi ngi génnee xadis yonent bi ne kenn ci yéen mu meree bu fekkoon mu taxaw na toog, su fekkoon mu toog na wéeru, su fekkoon mu wéeru na tëdd. soo meree bul jóg génn mbedd, booy génn toj kaar. soo meree bul génn ki mer nag doo ko wax lii ba mu dégg ko de, moom day génn faji meram, mais conséquence su après faj mer gi gis nga Cheikh Mor, nit ku war di jëfandikoo xelam la. nañ ma baal, damay seetaan jenn waay ju tudd cuun boutique cuun boutique cuun waaw, nañ ma baal cuun, dama koy seetaan, mais bu ma koy seetaan dama naan mbaa man melu ma ne ñii muy wax nii. am na ñu naan sax xëy na du lu am ak lu am la, mais dama ciy jàngee man maanaam nu may defaraatee sama jikko man loolu mooy solos ma koy seetaan, donte comédie la lu reelu la. mooy yëkkati téléphone ne Kar Makhtar Sarr yow yaay diw, waaw yow yaa def vidéo bi ci axiru zaman bi, nga ne waaw man la maa def vidéo bi, yow de kontaan nañ, yow moom ku ñeme dëgg nga, waaye yow li nga wax noonu yëpp yow la, nga ne waaw man la de, waaw man la commissaire diw, man la colonel diw. Colonel léegi suba ñëwal kii déet, man colonel loolu moom ma doon wax noonu loolu farce rek la de, man loolu gëwma ci dara de. ay waay ay waay ay waay. xam naa Cheikh Mor ñuy signaler suñu batterie buy waajee jeex, su ko defee kon ñu tënk rek ci yi saafara mer. ñaareel bi mooy gannaaw bu njëkk bi nga xam ne boo meree bu fekkoon nga taxaw nga toog. ñaareel bi ci yi nga xam ne mooy saafara mer mooy musulu ci seytaan yi. soo meree mer ci seytaan yi la bàyyee ko, musulu ci seytaan yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Buxaari ak Muslim ñooy nettali, yonent bi dafa gis ñaar ñuy saagawante, waaye kenn ki ëppal lool ndax ma nga mer ba kanam nga xonq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam naa baat yoo xam ne de law qaalaha la zahaba anhu maa yajidu, su ko waxoon léegi tey lii muy yëg nii dañ. mooy a'uudu billahi min ashaytaani rajim. kon soo meree bëgg sa mer saafarawu del wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, day fay mer, waaw day tax nga giif di wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. beneen bi mooy boo meree fekk yoroo woon jàpp nga dem jàppi. su fekkee bi ngay mer yoroo njàpp, soo meree demal nga jàppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane mer ci seytaane la bàyyeekoo, te seytaane ñu ngi ko bind ci safara, te safara ndox da koy fay. kenn ci yéen bu meree na dem jàppi. imam Ahmad moo solo hadis boobu. soo meree mer gi ci seytaane la bàyyeekoo, dafa mel ne safara suy tàkkale ci sa xol. seytaane ñu ngi ko bindee ci safara, te ndox day fay safara. kon soo meree na bokk ci la ngay def ngir sa mer giif mooy boo yorutoo njàpp nga dem jàppi. boo yoroon njàpp sax demal nga yee salaat sa njàpp bi nga meree, dana tax sa mer giif. kon mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci seen émission axiru zaman. di woowaat rek sama bopp, di woo ñëpp ñoo xam ne mer léeg-léeg mu gaar leen. bu la mer gaaree àndal ak sago, waaw àndal ak sago, c'est important. du ñëpp nag la ko yàllay defal, rawatina fi jamono ji toll da ngay yëg ne ñu bari amuñu sago, te sago lu am solo la ci nit, am sago. waaw loolooy tax boo meree da nga mën a maîtriser sa bopp, di mën a peser say wax ak say jëf ba mu bañ a ëpp, waaw di la jural fitna. loolu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. am na loo xam ne boo ko defee mën na yàq sa àdduna, mën na yàq sa diini, te bu ci nekk rek jullit bi daf ko war a wattandiku. yal na yàlla defal ñu dégg topp defal leen ko. yal na yàlla delloo si jàmm ci réew mi ak ci àdduna bi, waaye delloo si dëgg li ñuy faral di wax ne jàmm mi ngi am ci fu dëgg am, mais fu dëgg amul jàmm mënu fa. yal na yàlla delloo si dëgg, delloo si justice na mu war a doxalee ci tëddee njaaxanaay, mu doxalee noonu ci tëddee njaaxanaay.
ngir yàlla mën a def jàmm ci sunu penc incha allah jërë ngeen jëf ci seetaan bi wasalaam. texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaa